Avant de commencer, on vous rappelle que le Sénégal... Le Sénégal est champion d'Afrique avec... l'étoile sur le maillot. 21e campagne deuxième session gardez-vous dem tour droit classe 2015. am na lu xew de. lan la lu xew. laaj ko maître. yow lay laaj. Diouf Fall. waaye xam. dama la bëggoon kaa rek. waxal li nga xam jox ma wax. maître El Hadj Diouf n'est plus avocat. mantane. barke yàlla naxuma la. man gëwuma loolu. yow gëmoo dara. c'est vrai. kanam gi miin naa ko de. waa jaa ngi. maître. maître sigil xool ma. lii jombul kenn. li métti na. li nga yàq si liggéey jaamur. lii bu la dalay bettu ma. d'accord naa. dégg naa am na kenn ku porte plainte Ousmane Sonko. yéen a ruux ngeen ngay ne. diggante Sonko ak Adji Sarr xanaa léegi daa si maandu. ku mën sa morom duma. kon de Sonko dana mos a gàttu Adji Sarr. dafa leer. ndax moo ko ëpp doole. benn ëpp ko mbooloo. ñaar ëpp ko baat si réew mi. ñett gën ko siiw. ñeent Adji Sarr nee na du dellu ginnaaw. ay baax ngeen jàkk. te njaag ñëwul. barke alxuraan. dégg naa amaloo fay avocat. waxal Aliou Sall ñu wax sa 400000. Aliou Sall jox ma sama 400000. yow li si problème ak gars yi. man je dérange. yow koy Sénégal si boppam ngay dérange. nañ bàyyi naa fekk waay. dama la bëggoon yóbbu Pastef rek. dafa mel ni bëggoo de. déet. ma lay laaj ngay tiitaru. te damaa dër kiis. waxal ma weddi naa la ba pare. Macky mu ngi nii weddi naa la. Macky nee na lu mu def. tu m'as déçu. nee na lu tax. tu as trahi ton peuple. waaw côté yooyu la de. Macky loolu daal. bëgg troisième mandat rek. loolu rek la. affaire bi est-ce que waa APR nekk ñu si ginnaaw. sama xel ñaaw na ci. léegi ma yóbbale ci Sonko nga tuubal ko. oui. ñoo ngi koy xaar. parti bi dafa am ay sart. d'accord naa. balaa ngay dugg da ngay siffler 3 fois. benn ñaar ñett wax Ousmane Sonko mu sell mi 3 fois. Ousmane Sell mi. waxaat ko. Ousmane Sell mi. ñaar Ousmane Sell mi. ñett Maître El Hadj Diouf est devenu patriote. lu rëy ngi noonu. léegi looy gérer si parti bi. di saaga rek. non non ñun duñu saaga. lépp leeral loolu rek ba solution bi leeral. voilà leeral nag dossier Adji Sarr lay commencé. onze billahi min shaytaan rajim. li ngeen wax ci dossier bi am na wala amul. man dama doon fen. léegi ana Adji Sarr. xale bi caga la. looy wax ni. am na doom sax. kon léegi doon tuumal Ousmane Sonko dara amu si. la benn amu ci. ak li Adji Sarr doon wax lépp. booy wax ne fen da lay def. xaaral ma may 200 yoo ndékkee. soxla nga ko. yaa xam. merci merci merci. Ferme-moi. On a fait son fermement. merci et à la prochaine. N'oubliez pas de vous abonner.